bismillahi irrahmani irrahim bi mooy almaqaamatu alhaadiyatu wa salaasun maqaama bu fanweer ak benn ñu ko wax ramliya nee na xakkaa nettali na alxaaris ibnu hamaam xaala neen kuntu nekkoon naa fii unfuwaani sababi ci yàl biinu waxambaane wa rayaan al aysi ak naataange dund boo xam ne allubaabi dund bu sell la aqli di lank al iktinaana nëbbutu bil xaabi ci gott ba wa ëxwaama bëggoon al intilaaxa bocceeku nel xiraabi génn ci mbar waxin la boo bëggee tëj ci àll ba damay lank damay génn dox yi bëtt frontière yi dem ci réew yi lu tax li ilmi ngir la ma xamoon ne ana safara tukki yan fiiju day jur asufara tukki day jur ay xéewal de waaw xamoon naa ne tukki day jur ay xéewal ni mu koy jure mooy yan fi ju day feesal asufara ay mbuus moo xam xéewal la wala mbuusi xel sa mbuusi xel day fees del moom tukki loolu lay jëriñ feesal mbuusi xel wayn tëju muy jur a safara ngañaay am na loo xam ci tukki rek nga koy amee boo toogoon doo ko am de wa mu aaxaratal watani xamoon naan taxoo su dëkk toog bañ a génn taaxiru day jam alfita nag sa intelligence doo ma sa muus waa taaxiru mooy tax mooy tax ñu xeeb man xatan ka fa dëkk bañ a génn dañ koy xeeb fa ajal fi ma daal di wëndeel xidaaxal istisaarati mbéeyu diisoo ma diisoo samay gaay waxtadatuma taal zinaadal istixaarati mbéeyu listixaar nan laa def dama wëndeel xidaxal istisaarati pion diisoo waxin la xam nga pion bi ngay wëndeel pour jouer moom laa wëndeel waxtadatuma taal zinaadal istixaarati mbéey bi ñuy taali mbéeyu listixaar tànnaloo yàlla yépp waxin la sama istaja si topp ma daal di dajale jaasan fit boo xam ni asbatu moo gën a dëgër menel hijaarat aw doj wa asatuma tukki ci bateau ila sahili saam jëm ci tafesi saam li tijaarati ma ne damay commerce fala ma xayyimtu ma sampee sama tànt bi Ramla dëkk bu ñu wax Ramla wa alxituma sànni bi haa ci Ramla asar rihilati yatu tukki bi saadaftu laa tombeeg bi haa ci dëkk ba rikaaban benn orel boo xam ni tuwaadu dañ koy préparer sura pour di ñaan wa rihaalan ak bagage yoo xam ni tu sadu dañ leen di takk ila umil xuraat jëm makkatal mukarram fa asafat bii daal di may ëpp riixul xaraami ngelawu cofeel waxtaaji li daal di may soññi sawqun nammeel gu ma namm ila baytil xaram ma ne gëj naa màkka de fa zamantuma daal di ngalaab naqati sama gileem wa nabastuma sànni xoloxi samay gàllankoor wa alaqati dagg samay relation wa qultu lillahi mi aqsir fa inni sa axtaarul maqaama ala al muqaami wa qultu ma wax lillahi mi ki ma doon yedd ne ko aqsir gàttañ lu demal nga toog fa inni nag man sa axtaar damay tànn al maqaama ibrahim ala al muqaami moo ma gënal toog fii wa anfiqu ma jamaatu bi ardi jam'in wa asdo bil xatimi an il xutaami wa anfiqu damay financé ma jamaatu li ma jot dajale ci alal bi ardi jamin ci suuf suñu boolee julli xam ne boo demee Mina da ngay boole boo demee Arafa Musdalifa da ngay boole wa aslo may génn ba set wicc anil xutaami bàyyi poñaxatu àddina bil xatimi pour bu nga naan ndoxu sam-sam sama intasam topp ma daal di nosu maa daal di bokk ànd maaruf xat ànd ak ànd ndoo yoo xam ne ko no joomi leen comme bi diw guddi lañ ci rafet sañse civilisé lahum am nañ fi sëri ci dox jarbatu sëyl ak yol duñ taxawaalu de wa ilal xayri bu dee côté lu baax nag jaryul xayli daw naar góor lañ ci am kenn du leen raw falam nasal dañuñ bay ni idlaajin diggante teel a jóg wa ta'wibin yendoo dox wa ijaafin
ak jaabal suñuy naaru góor wa taxrim ak di ko calal façon dawin la illa an xabanaa ba may ñu ay dil mataaya loxi war waaye bi tufati ay may mooy lan fii isalina àggale gam ñu àggale illa Juhfa place armulukaay la fa xalal naa ñu wàcc ci Juhfa mutaahibiina ñu daway préparé lil ihrami pour armal mutabasir ñu daway kontaan bi idrakil marami ci am càkkutéef bi falam yàkku nekkul illa an anaxnaa biha lu dul dañoo yéesal rek daal di wàcc araka iba bagage ñu yéesal araka iba gileem yi waxat naa ñu wàcce al xaqa iba bagage yi ñu defoon ci saag yi dañoo def loor rek jotuñoo def loor sax xataa talaa lu dul ne agsi na ci saasa ali naa tiim ñu men baydil hudée bi jóge ci diggante montagne sax seen benn waaye daahil ihée bi bu furi dar naa dund bi neexul yaram baa ngi furi waxuyi naadi ma ngay woote yaa ahla zannaadi yéen waa grand place boobu campé xëluma kaay leen ilaa ma jëm ci loo xam ni yun ji dana muccale yow ma tanaadi ca bésu woote ba pour atte yowmal xiyaam fan xarata daal di gaawantu ili dem ci moom alxaji ju mbooloo mi doon aji wan saltu ñu yollee ko gaaw waxta foo bi ñu war ko wa ansata ñu ci yalantu déglu ñoom ñëpp bàyyi waxtaan bi falama raa ba mu gisee ta asuhum seen wasu ni was di wari ci noonu lañ ko wari xawluhoo ci peggam wastizamuhum ak seen fonk gi ñu fonk xawluhoo waxtaanam ba te sannama lay yéege ihdal akaam ci benn ci janj yi nekkoon foofa su ma teen naxa topp mu xaddamti ko mustaftahan mu daal di ubbi nag leen kalaam pour wax waxaal mu ne yaa maasaral hujjaaji yéen mbooloo mi aji yéen lay waxal annaasi la ñi di way gaaw minal fujaaji jóge ci mbedd yi atta axiloon est-ce que xam ngeen dëgg-dëgg maatu waajihoon li ngeen jaamaar lool aj bi wa illaa man est-ce que xam ngeen kan te tawajjahoon ngeen jëm yàlla mi ngeen wuy ji am tadroon est-ce que xam ngeen ala man ki nga xam taqdamoon moom ngeen di ñëwal nii waaw léegi nag wa alaama ana lan tuqdimoon ngeen di présenté ci kanamam ataxaaloo ni da ngeen a jot ni anal xaj naka aj huwa ixtiyaaru rawaxili mooy tànn gileemu tukkikaay yu am doole wa qad'ul marahili ak traverse kilomètres yu sori yi wa tixaasul maxaamili ak wut gileemi sëfikaay wa ixaaru zawamil ak diisal maal yi ak i bagage am tazunoon wala da ngeen a jot ni ana nusaka naka jaamu yàlla ca màkk wa nadwul ardaani mooy sumi mbubb yi sànni fee def ay teraxlaayu mooy jaamu yàlla wa indaawul abdaani ak loofal yaram yi wa mufaaraxatul wuldaani ak teqalikoog doom yi wa tanaa i ak sori anil buldaani réew yi loolu ngeen yaakaar mooy aj kàlla jamais loolu du aj wallahi aj balli fi nekk aji huwa ijtinaabul xatiyati mooy moytu ko ñaawteef yi xabla ijtilaabil matiyati njëkk wut ay waruwaaye wa ixlaasu niyat ak sellal sa yéene fii xasdi tilkal baniyati ci dëgmal boobale tabax wa imhaadu taat ak sellal topp yàlla inda wujdaanil istitaati ci jamono bi nga amee kattan wa islaahul muamalaat ak yëwnal jëflante ak nit ñi amaama imalil yamalaati ak sa borom yépp jëflante nit ñi sa diggante sa borom amaama imalil yamalaati njëkk jëfloo gilemu tukkikaay yi xooli si giñ naa ko ci boor bi nga xam ne sara moo yoonal almanasik place ñuy jaamoo ci yàlla li naasik ci kafay jaamoo wa arsada mu orienté asalik ko ci soobu fii laylil haalik ci guddi gu lëndëm ne maa yut xiidu setal al ixtisaal sango bi zana bi ci ay baag yoo root foofee minal inximaasi noor gi nga noor fii zana bi ci bakkaari ba taq rëpp loolu mënu koo setal wala taxdilu du defar mukk taariyatul ajsaam raflal gi ngeen raflal yaram yi ne di ngeen sol yu ñu ñaw bi taabiyatil ajraami diis gi ngeen diis ci bakkaar yi wala tax ni du jariñ libsatul ihraami sol yëre armal anil mutalabisi ki lambo bil xaraami def lu araam wala yen foxo waaye du jariñ al idtibau lëkkaayoo bil isaari ñëg yi ñuy woddoo ca màkk nga xam ne dégg nga du am ay tànk ma al idtilaay ànd ak lekk ba ngand bil awsaar ci bakkaar yi
doon lekk leewul wala yi du jëriñ a taqarubu jaamoo yàlla bil xaq ca wattu gañuy wattu ca minan ma taqal bi ànd ak wëlbatiku guddeeg ba ca fii zolmel xalq ci tooñ bindeef yi wala yarxadu du fóot atana si ko jaamoo yàlla fi tax siir ci wàññi boo watuwul nga wàññi waaye loolu mënta fóot dara na ta masuki tilimu jafandu bi tax siir ci gàttañ lu ci liñ la sant wala yasaadu du texi sax bi arafa ca arafa xayru ahlil maarifati ku dul borom xam-xam yi xam nañu aji sellal ko wala yes ko du sell bil xayf ci jàkkee mi nan man yarxabu koo xam li moo bëgg yëpp mooy bi fil xayfu lu jeng rek wala yasaadu waru sax teew al maqaama ibrahim ila man ku dul koo xam ne istaqaama jub na wala yasaadu cëroo bi xaboolil xajjati pour ñu nangul ko ajam man koo xam ne zaaxa jeng na anil mahajjati bàyyi yoon bu jub bi fa rahima kon yàlla na yërëm allahu yàlla imran waajoo xam ni safa sell na xabla masaahu njëkk muy dem ila safa dox safa ak marwa warad mu daal di dikk sariati rida jaar ci mu daal jaar ci yoonu ngërëm sàkku ngërëmu yàlla xabla suru'i njëkk muy dugg fil alal ada njëkk muy rooti ndoxum sam-sam warad dikk na jaar sariati rida ci yoon bu mu mën a amee ngërëmu yàlla xabla suru'i njëkk muy rooti anal ada ci alal ada ndoxu sam-sam naan day naan wana sa amul noccee ko antal bi si bàyyi ak lëntalam xabla na sa imal boo si njëkk muy suli ay mu sumi ay rem dee nag di tarax laayu faad mu daal di baawaanal bi maarufi jëf yu baax xabla ifaadati njëkk muy buur min taarifi jóge arafa sama rafa topp waa ji yëkkati na aqiratoho kàddoom bollax bi mooy put gi gomfole na bi sawtiñ ci kàddu boo xam ne asmaa déggal na asuma doji tëx yi wa kaada xaw tuuti sax yu zaxsi mu gësam aljibal montagne asuma yu kaw yi wa ansada mu woyi nee na mal xajju sayruka tawiban wa idlaaja wala atiyaamuka ajmalan wa ahdaaja mal xajju aj nekkul sayruka si tukki gi nga tukki tawiban yendu ci àll bi wa idlaajan yendu fanaan yendoo dox wa idlaajan ak teel a jóg wala atiyaamuka wala tànn gi nga tànn ajmalan ay gileem yu rafet wa ahdaajan ak i teg yu rafet loolu du aj de alxajju an taxsidal bayt alxarama ala tajridika alxajj la taxdi bihi xaaja alxajju aj kay an taxsid mooy nga jublu al bayt alxarama kaaba ga ala tajridika sak rafleel alxajj aj kese tax laa jóg laa taxdi waxuma nga fajaale bihi ci aj ga xaaja neenan aajo watam tati kaahilal insaafi muttaxidan rad al hawa haadiyan wal xaq min haaja watam tati nga war kaahilal insaafi jogre mandute naaru góoru mandu moo tax seen nga aji jàppe rad al hawa jajj bànneexu bakkan haadiyan muy sëriñ bi lay gindi wala xaq nga jàppe dëgg min haajan muy sa yoon bi nga war a jaar wa anta waasima utita maqduratan man madda kafan ila jedwaaka muhtaaja wa anta waasi ak nga dimbule waatee maa utita ci leen la jox maqduratan ci jamonoy mën-mën kon ngay dimbale man ki nga xam ne madda tàllal na kafan tenxam muhtaajan muy ko aaju woo ila jedwaaka ci la may yi la yàlla jox nga jox ko ci fa hazihi in xawataha xajjatun kamulat wa in xalal xaj minha kaana ixdaaja fa haasihi lii in xawatha bu ko amee xajatun aj kamulat léegi aj gi mat na waaye wa in xalaa bu weeti alxaju aj minha ci yii kaana day nekk ixdaajan di pasar pasare sa alal de xasbul muraina xabnan annahum xaraso wa ma jannaw wala ko kaddan wa isaaja xasbul muraina aji doy li ñuy ngistalu xam nañ ci nax guñ leen nax ñam perte nañ da leen nax lan moo doy mooy annahum xarsoo dañoo jëmbat uma janaw te wituñ waxoon na la ànd ci boppam ak ismu xabar lu mu dugg masdar la kon firi sa masdar rek mu jeex leen da mooy annahum xarsoo dañoo jëmbat gi ñu jëmbat uma janaw te wituñ wala xoo daje gi ñu daje kaddan coona wa isaajan ak dérangement te jëriñuwuñ wa annahum hurimoo ajran wa mahmidatan wa alhamoo irdahum alaba aw hëja wa annahum hurimoo xañ gi leen xañ ajran yoolu yàlla wa mahdatan mbaax xañ nañ leen ko wa alhamoo irdahum lekkloo gi ñu lekkloo seen der ñu di leen jëw rek
man abiki leen ayibal aw xëja wala ma di leen ŋàññi kon nag uxayya fabxi bi ma tubdihi min xurabin wajhal muhaymin wallaajan wa xarraaja uxayya sama mbokk fabxi na nga sàkk bi ma tubdihi ci la ngay feeñal min xurabin ci ay jaamu yàlla wajhal muhaymin jëmmi yàlla mi not ñëpp wallaajan ngay dugaa koon xarraajan di génnaa koon looy lijjanti foo dugg gën na baax de fa laysa taxfa ala rahmani xaafiyatun in axlasal abdu fi taati aw daaja fa laysa taxfa du nëbbu ala rahmani ci yàlla xaafiyatun dara lu nëbbu in axlas moo xam sellal na al abdu jambi fi taati ci topp yàlla aw daaja wala lëndëmal na njuuj njaaj na wa baadiral mawta bil husna tuqaddimuha fa maa yu nëx-nëxu daa'il mawti in faaja wa baadir na nga njëkkalanteeg al mawta dee bil husna ci jëf yu rafet yoo xam tuqaddimuha da nga ko jiital fu maa yu nëx-nëxu deeful fekk daa'il mawti kiy woote dee il faut ñu bàyyi ku mu ñëw in faaja bu bettee donte bette na waq na tawaadu'e xulxan laa tuzaayiluhu anka layaali walaw albas naka taaja wax na nga taqoo a tawaadu'e toroxlu xulxan mu jikko boo xam ne laa tuzaayiluhu doo teqali ko ak moom anka ci yow layaali diir guddi yëpp walaw albas naka donte dañ la solal a taaja mbaxana buur ngay nekk nga yaakaar yaa ci nekk mooy ni lépp sell bu mu tax nga bew de wala tasim kulla xaalin laaha baariquhu walaw tara a hëtoona sag bi sa jaaja wala tasim bul séentu kulla xaalin bépp xiin boo xam ne laaha mel xatina baariquhu mel xam nga wóorul de wala tara a doonte nuru woon na hëtoona sag bi luy dotti ak sotti sa jaajan bu yalaakoon di wal makulu daa'in bi ahlin an yu saaxalahu kam xat asamma bi naayin baadu man naaja makulu daa'in nekk ni képp kuy woote rek bi ahlin dafa yelloo an yu saaxalahu ñu ubbil ko nopp déglu ko de ndax kam xat at sama yàgg naa taxloo bi naayin ci tàgge baadu man naaja ñenn ci ñi doon deyaale wa man labibu siwa man baata muxtani'an bi bulghatin tudrijul ayyaama idraja nee na waman la bi borom xel nekkul si waa man gudul koo xam ne baata fanaana muxtanaan di aji doyloo bi bulghatin benn yóbbal boo xam ne tudrij day taxañ al ayyaama bési idrajan ak taxañ di daburi lu mu dund rek baax na lu mu am dund weriyaan sax baax na kooku mooy ki muus fa kullu kusrin ila xullin maxabatuhu wa kullu naazin ila liinin wa inhaaja fa kullu kusrin lépp lu bari maxabatuhu mu jëm ilaa xalilin day mujj ci néew wa kullu naasin lépp lu dëgër mu jëm ilaa liinin day mujj nekk jëm ci nooy wa inhaaja donte ngand na xaala raawi nee na falama alxaban xamee ne jiirloo na waxmal ëfu xëmi way jëlli mbiri xel yi daawul xalaat bi sihril kalaami ci wax ju neex mooy njëbar wax istar waxtu laa benamti ko xañtu riixa abi zeydin xetu abi zeydin wa maadi bi daal may jaayuloo al irtiyaahu kontaan ki ili jëm ci moom ay may din jaayu bu garaaw sax parce que yaakaar naa ne moom la fa makkastuma daal di sax toog rek xata stawaab ba mu matal nas sa xikmati yulli xam-xamu njëriñam ya wan xadar mu barasiku min akamat yi jóge ci janj ba mu yéegoon sama dala topp ma dukkat ilay dem ci moom li atta safa ngir naa yër safa haati mu xayyaahu kaabaabu kanamam ga wa astasif bu ko defee ma daal di seetlu jawhara xoolaahu wur sa takkaayam ba ndax moom la wala déet fa isan ndek huwa kay addaalatu mooy lu réer loole alitin li nga xam ne ansudo maa ngi ko doon publicité ndax kenn gisu ko wa naasumul xalaidi mooy que nos caq yi alaat yi nga xam ne ansadaha moo ko way way neex na comme ay caq fa anaftu ma daal di koy dégg nee na akolaat inaaqa laami comme akolaatul laam lil alif ak laam niñu akolante dañu akolante ñoom ñaar bëggante wa nasaltu ma daal di koy wàcc manzilatul buri comme wàcc waayu wér inda dani fi ci ko feebar ba yooy buñ ko indi lee wér na muy kontaane wa saaltu ma sàkku ci moom an yu laazimani mu taqoog man ñu wét bu ko defee mu wettili ma wettili ko fa abaamu lànk aw yu zaamile ni man ko wala boog mu togg ma ci gileemam bokk parce que man yoruma gileem fan abaamu jàmb ma mel ni musuma xam wa xaala mu ne ma xaaris man ko naam mu ne sama xarit nga de man ko waaw waaye mu ne ma aalitu dama giñoon fi xajjati haasi sama ajji an la ahtaqiba
ne duma togg kenn sama ginnaaw wala ataxiba duma ayloo pour ma war ba sonn ngay war wala ak tasiba duma fi fàggu alal wala antasiba duma fi wane sama askan wala artafiqa duma fi jaayu di wax may kan pour mën a jar wala urafiqa duma fi ànd ak kenn wala uwaafiqa duma fi d'accord man yu naafiq kuy naafiq suma zahaba topp mu dem yu xër wi la lagg dem bàyyi ma fa wa xaadarin mu bàyyi ma óol wal welu ma naan wellele waaye jàmm na ma tey de falam azal dañu ma aqri di ko xañtuloo nasiri sama xool wa awadu may ngeeju law yem si ay bu doxoon ala nasiri sama kanam xataata waxala ma xool ko ba mu yéeg ahada ak atwaadi benn ci janj yu kawe yooyee waxafu mu taxaw lil xajiji mu taxawal lil xajiji mbooloo mi doon aji bil mirsad ji fuglukaay boo xam ne mën a jàkkarloo ñoom fala ma saxaat ba mu gisee nag idaa rog baane tempuk nga war gi oreel bi fil kus baane ca beeñ ba waqaala roofale bil banaan yenn baaraam yi alal banaan ci baaraam yi ci des wan dafa mu commencé yoon si di woye mun lay sa man zaar nekkul ne ki ziyaare kaaba ga raakiban mu jënd gëléemam war misle saa indey nu rek ki dox alal xadam ci ndëggoom kooku aj gi ñooru ko de laa yemuñ wala xaadimun ki liggéeyal yàlla ata amu topp ka asin bokko la ki mooy yàlla minal xadam ci liggéeyam kay fa yaaxume yéen gaay naka la yestawi naka la yemoo sax yu baanin liggéeyu koy tabax u mën xëdam ak koy màbbu see xima dina taxaw al mu faritoon ñi sàgganoon xadan ëllëg ma tama na dem taxawaayu réccu de wa yaqul daal di wax ali si ki nga xam te xaraba jaamu woon na yàlla nee na tuubaate xeli man ñeen la ki nga xam ne xadama liggéeyal na boroomam way ki ak ma laa yërëm yaa naf si yow sama bakkan xaddimi jéema la jiital saalihan jëf yu baax indi sil xadam ci boroom jiitu nga mooy yàlla moo fi njëkk moo fi jiitu amul sax commencement was dara nga xeeb zoxrifal xayaati taaru àdduna yi ray àdduna yi fuuj daanu hoo am ko adamun zéro la wadkuri nga fàttaliku masar alximaami nërmeelukaayu dee isa xat boobu fekkee ne mbambam sadam dafa tamponné gravité bi wandu bi nga jooy fi'li sa jëf ji alxabiha ju bon ji wa sixiiluhu nga tuural ko yolalal ko bi damin deret wat buuxi nga wulli ko bi tawbatin ci tuub xabla an yaxlama awaa muy fënax al adamu der bi fa asallahu mën na am yàlla an yaqik mu protéger la as-sa'ira safara sa'ir alis bi nga xam ne te dama day tàkk ak doole yow ma laa asaratu bis ba nga xaman pakastal nekkul tuxaali ñu ko yëkkatil kenn wala en foofu dafa jëriñ asadamu naqarlu sama inno ahmada mbaral na at ba lisaanihim jaasi lamiñam wantalaxa mu dem nag lisaani ci ay mbiram fa masdultu dañu ma fi kulli mawrin ci bépp place boo xam ni nari doo dañ faa dikk di root wa mu arasi nelawukaay suba teel boo xam ne tawasadoo dañ fay ngeeganaayu pour nelaw ata faq doo di ko nemmee ko waale fa afqiduhu ma di ko ñàkk gisuma ko wa astan ji la may sàkku ndimbal may sàkkoo wallu bi man ci koo xam ni yan suduhoo da koy publicité ndax da koo gis falaa yi judo waaye kenn amu ko kenn turwebu ko xataa xiltu ba ma jorti ni annal jinna mbaadu jinne yi ixtatafatu ñoo ko fëkk awil arda wala suuf si boog ixtatafatu moo ko pëtëxal fa maa kaabatu musuma jànkonteeg fil xurbati ci benn tumuranke ke haadihil kurbati lu mel ni njàqare bi wala monitu musuma nattoo fii safrati ci benn tukki bi misliha nattu bu mel ni fi min zafratin ci ay sërxat ngir naqar wassalaamu aleykum wa rahmatullah